Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di delloob nuyoo waaye itam di leen nuyu ci turu sëriñ Alhaaji Modou Ka mi nga xam ne moo fi wuutu sëriñ Moussa di ab xalifaam di leen jox ab nuyoo bu bàyyi ko ci moom jëm ci sëriñ Amdi Modou Mbend mi nga xam ne moo fi nekkal as Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi loon te ànd ko wér ba sumb ak naal yi nga xam ne bëgg nañ koo liggéeyal sëriñ bi lépp ñu àggale ko. nee na mi ngi jël ab nuyoo ak ziyaara jiital ko ci Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér moom mi nga xam ne moo joxe ndigal lii jaare ko ci sëñ Amdi Modou Mbenda mu demee rek nam daan demee te mooy ndigal lu jógee ci sëriñ bi ñëw ci Cheikh Ibra saa bu ndigal masaa jóge nag ci sëriñ bi ñëw ci Cheikh Ibra ndigal loola du laal suuf naka jekk gis nañ ko rek bu yàggut ci ndigal lim leen joxoon ci lu jafe loo xam ne jàppoon nañ ne wërta mën a nekk te mooy kàmb tabax yi nga xam ne moo nekkoon ci gaar bi mujjoon àgg foo xam ne ay nit di fa loro ñu fay defub safaan te loolu dëppoowut ak war may Tuubaa biñ ci amee jaaxle lool sëriñ bi xelam dajut kudut waa kër Cheikh Ibra mu jox leen ko loolu it mooy delloo battu ca ndaala rek mooy fori béer it ca ndey ja day mel ni loolu it la sëñ Muntaxa defaat noonu ko sëriñ bi waxe nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi tabaarakallaahu loolu dafa mel ni sëriñ Muntaxa day xàmmee ker ci biir lëndëm ndax kuy xool fi jamono toll ak xew-xew yi am kenn ku ne am nga jaaxle ndax gis nga loo musta gis jàppoon nga it ne lu ne mën naa am nit ña di ko roy ba mu des waa Touba. kon loolu yi nag nga xam ne am na ba mu sabab lii te mooy mu gis ne loolu kat mat naa safara mat naa faj xelam dajut dara lu dul waa kër Cheikh Ibra kon delloo na battu ba ca ndaal ndax waa kër Cheikh Ibra it dafa am melo wuñ amee woo xam ne jamono jii nu toll ñu mel noonu rek ñoo ko mën a lijjanti te mooy ñoo xam ne defal nga def bàyyil nga bàyyi rek ca la ñuy tënku waaye wax sa xalaat ji xew ak tënku ci xalaati jàmbur ak wàccal li nga gëm bàyyil li nga gëm te ñëw ci li ma gëm ak internet bi nga xam ne kenn ku ne mooy sa kilifa ci gone ndaw ñu mujj ñii ku leen di déglu dootoo am foo jofi dootoo am kilifa am kilifa goo tënku gu mat kilifa mu lay digal la ko tere rek mooy li mën a rawale ndaw ñi li mën a musal jamono fii nu toll te ñu mel noonu rek ñoo ko mën a doxal jamono bii ñuy lijjanti marché bi ak lëj-lëj bi ku ko joxutoon ñu dul ñu mel noonu ñoo xam ne newuñ fa di déglu wax sa xalaat ak xalaati ay nit ak yi ñuy dugal ak yi ñuy ilxaa ci biir nit ñi waaye defal ma lii nga jóg def ko rek dem toogaat ku mel noonu rek moo mën a lijjanti jëf yi kon ndokk bi mu leen ko joxaatee rafet nañ ci njot lool sëriñ bi it nee na nag mi ngi koy ànd ak yéen ndax moom nee na fu suñ Muntaxaa xool foofa la xool fu suñ Muntaxaa jublu it foofa la jublu kon mi ngi koy ànd ak yéen ci biir ak ci bitti ak ci xalaat ak ci yëg-yëg ak ci lépp ndax ci ndigal ngeen di dox li leen sëñ bi digal ngeen di def lim leen di tere ngeen di bàyyi te moom fësta yéene li fekk mi ngi fiy nekk ci ak taalibe rek la fas yéene sax noonu ko sëñ Moussa meloon dunde ko ak ñam fi bokkaloon nekkal sëriñ Tuubaa li ngeen defit nag lu am solo la bu leen neexoon man ngeen a jot ndigal li rek daal di wéy ca la ngeen di def waaye nii ngeen def muy musaawara muy diisoo te sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da koo digaloon wa shaawirhum fil amri boo diisoo nag ba noppi fa iza azamta fa tawakkal ala Allah nga daal di nag wéy nag ci la nga war a def nga def ko mooy nii ngeen def bu ëllëgee bu kenn lii kat ñëwuñu woon ci man bu njabootu kenn ne yëguma ko woon kon lépp lu waaye defati te dëppoowut ak li sëriñ bi digle fii ci dëkk bi na ko wóor ne kilifaam moom digalu ko àndu ca loolu moom leeral ngeen loolu nañ ci nii ngeen doxale kon noo ngi koy ànd ak yéen te yu baree bari Cheikh Ibrahima moo ko fi jàngale moo fi xewal yooyu nga gis ci marché bi ko sëñ Moussa defal yu baree bari moo ko fi indi moo tax ñu koy woowee Babul Mouridine kon daal ci gàttal diggante sëñ Moussa ak Cheikh Ibra moom lu gudd la loo xam ne moom mënees na cee joxe misaal yu bari waaye lii ak cant la rek goo xam ne da ngeen a jógee ci seen kër ñëw ci seen kër sëñ bi daal nee na mi ngi koy ànd ak yéen ci biir ak ci biti waaw incha allah di ñaan sëñ bi suñu borom defal leen ci tawfiixi sëriñ bi ak yu Cheikh Ibra ni ko sëñ bi bëggee rek yàlla na ngeen ci ndam lu kawe njort ci barke borom Tuubaa. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.